liggéey bu metti cat wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw si 77 861 77 61 78 138 38 110 chaîne YouTube Kalamul Asrar. salaamaaleykum mbokk julli ñu ngi leen nuyu di leen siyaare te ñu dellusiwaat ak yéen fii suñu chaîne YouTube la Asrar 313 TV tey nag ñëw ak yéen ci ñaari poñ yoo xam ne dañoo xaw a niroo bokk nit ñi bare bare dañ koy jaawale lu mel natation ak rab ndax dañoo xaw a niroo ay cos te bokkuñu ñoom ñaar tey nag ci tension la leen ñëwal muy produit bi képp koo xam ne da nga amee tension rek boo ñëwee boo ko amee incha allah suñu borom dana ko saafara te ñu gën a gaawee ci bu gàtt garab yi ñuy joxe fii nag bépp garab boo xam ne am nga ko fi rek incha allah boo ko jëfandikoo première fois bi nga ko jëfandikoo dana la satisfaire yéeg sa bopp loo xam ne mosoo koo yëg sa tawat dana wàññeeku lu baree boo bala nga koo diiru ñetti fan rek boo ko jëfandikoo danga xam ne projet bi ñëw pire danga xam ne ci garab bu baax a baax la incha allah garab gi nag moom képp koo xam ne da nga am tension moom am na ñoo xam ne naaju tàng buñ ci doxee la leen daaneel seen bopp yi di faral di metti wala ñu weranteeg doomu aadama bu ñu weranteeg nit rek parfois dañuy tension bi dina yëg lu mel ni lu fàtt loolu tension daf koy def wala nga dox naaju tàng jër nga ñëw mu indi la mettitu bopp boo xam ne fi ne nii wala nga xuloo nga dégg ñu weranteeg nit rek nga mel ni lu fàtt daal loolu day bari ñu ngi dal lool te gis nga fàtt boobu rab da koy def te tension ki da koy def am na ñoo xam seen tension bëgguñu ñu énervé waaye képp koo xam ne tension dal na rek boo ñëwee fii ci cabinet bi Touba Mariane rek tableau gàtt incha allah dana la ko saafaraal képp koo xam ne da nga ko yittewoo nag nekk sonu Dakar boobu da ngay dem Sicap Foire ginnaaw Alburax rek la nekk foofu boo ñëwee ci kër gi incha allah ñu saafaraal la ko bu baax a baax beneen bi nag xam bii moom mooy ngelaw lu saytaane waaye cause bi ñoom ñaar ñu leen wutale bu fekkee rab dafa nekk ci yow moom waxtu timis fu mu jëlee tàkkusaan ba pare mu jàpp jëm timis yooyu da ngay am métti bopp boo xam ne sax bu dee rab la sa ñaaru bopp bi mooy métti loolu rab bi ne sa biir bopp bi mooy génn xam nga rab bu nee sa biir bopp bi sa biir yaram bi daa am fu muy génne daa am nu ñuy duggi am nu ñuy génne bu fekkee jigéen la ci suufu ji moo xam la koy duggi ak ci boppam bu fekkee góor la ñu ngi koy dugg ci suufu tànkam diggu tànk bi ak ci digg ginnaawam bi fii bu fa nekkee nag ba yenn heure yi te suñu doon doo ko may kàttan goo xam ne day circuler mais deret di circuler ci yaram doomu aadama bu waxtu génnam comme ni ngay nekkee sa néeg ba sa waxtu génn dem doxi say soxla jot ngay génn noonu lay demee bu waree génn ginnaaw tàkkusaan rek lay génn doxee ay activité bu dee bay génn da nga yëg méttitu bopp boo xam ne sa ñaalu bopp bi fii mooy métti goo xam ne doo ko mën a supporter mu mel ni dañ laa yéen àdduna waaye bu fekkee ne loolu rab la waaye bu fekkee ne tension la moom du méttee noonu tension moom bopp bépp mooy métti rek nga yëg sa bopp bépp du métti waaye bu fekkee ne rab la moom sa ñaalu bopp bi mooy métti képp koo xam ne ñaar yooyu rek moom ñu ngi la ciy dal ñaaru bopp bi métti wala bopp bi lépp di mokk rek incha allah boo ñëwee ci cabinet bi bu ñu ko xoolee daan la ko traité defal la ko mun ko génne ci yow ci diir bu gàtt incha allah te rab nag dafa bari ay causes yoo xam ne li ci ne ngelawu seytaane fii yaakaar naa garab bu gën a gaawee nii ci réew mi amu fi ndax képp koo xam ne ñëw nga jël si ko bi boo ko suuroon guddi gi nga njëkk suuro da nga sant yàlla ba da ngay ñëwaat bu yàggut jox naa ko nit koo xam ne dafa yoroon rab boo xam ne nee na rab yi dem na fa fu ne bu ñu ñëwee dana man de sama rab yi dama yaakaar ne day rabu ci sànq ndax rab yi dama cee dem fu nekk lu na def rayloo nañu ma ko ba sonn rab yi mënut a def man bu sëñ bi man moom bala ma laa defal dara damay defal li saxaara ba pare ndax doomu aadama am na ñoo xam ne waroon nit tëb dem ci nit nga koy génne lu mel ne rab jékki-jékki rek naa ko dama lay rayal wala dama lay defal nangam du nga ko war a xool ay mbiram consulté ko ba pare bu ñëwee nag man ko doon faaw ñu consulté la bi ñu ko xoolee ci seet gi ñu gis ko waaye dafa mujj néew na loolu maanaam fan yi heure bu xëyee dana ma woo wala mu ñëw ci place bi ndax moom dana ma daa mel ni ko dee sama mbir te loolu lépp maanaam ci ak seet bu leer la ñun seetu ram la ñu seete boo bëggee sax bis ba ngay faatu sax mën na la ko wax ci seet bi waaw xam nga seet googu moom nekkul ak seet goo xam ak lamp daa am ay façon seet yoo xam dafa yomb ay moytu ko gàtt ki moytu ko xees ko yooyu du ay seet da ngay xool nit nga adat ko yëgal turam ak turu yaayam nga adat ko xool ñaata at la nga wax ko loo xam ne tey jii li ne ci kanam ak li ne ci ginnaawam boo ko seetalee day day ñëw képp koo xam ne mënoo seet nag mën ngaa mën a seet loolu te doo mën a ñaan waaye man bala ma laa defal dara dama lay seetal ba gis la kooku lan moo tax mu am confiance ci xam dama ko wax loo xam ne lu leer nañu la ci rab bi mu daw ñëw te nit ñi boo ko joxee moom suuroo ko dafa dawaat ñëw lu guddi gépp dafa fanaani xeex bu bët set waaw ma ne ko nag lii boo ko continué dañuy sant yàlla te amoon na biir boo xam da doon bolonde ba nee na demoon ba waajuroon naa ko dangaa jóg sa biir mu dema dem bu koy def fàtt boo xam ne yëpp waajur dafa ñëwaat suuf day ñëw ci place bi ma ko wax ma ne ko garab gi daa nekk garab boo xam ne li ñu ko liggéeyee maanaam jinne du ko ronu seytaane du ko ronu jaan du ko ronu waaw képp koo xam ne am nga rab ci réew mi rek ak xaw si mën a incha allah daan la ko saafara ak képp koo xam ne da ngaa bëgg li saxaarlu wala nga bëgg a seetlu bëgg a leerlu seen mbir wala nga bëgg a xam ban tabixa nga bokk ak ban buróom nga bokk ak
ba nga xam sa sarax ak ba nga xam ban couleur yére ngay sol boo ñu woowee ci numéro yi incha allah wala mu ñëw ci cabinet bi dana leeral lépp jërë ngeen jëf. liggéey bu metti cet wala rab jokkool ak sëriñ Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew soo bëggee promotion sa biir liggéey wóotal gaaw si 77 861 77 61 78 138